Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV dal ci kaw ca kanam abonné te bës kolos bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. ñaan leen tur yi moom yaakaar naa neex na lool macha allah yàlla nuru borom ñu tuddee ko sëñ Pape Seck moom la daa am sëñ na Ndike Seck borom yàlla nee na yàlla jox ko kër bi nga xam ne turu doom am na ko ci yar bi ak tiraanga ji ak bëgg bopp bi ak bëgg lu baax yàlla moo tax yàlla def ko muy baax yàlla def ko muy amul islam ñëpp jàngal fatiha jàng allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yasaahu wa huwa al-aliyyul aziz juróom ñaari yoon yum rasulillahi nabiyyu jawaro indi wa kullu min far amibo masiter yàlla ba ko waxee yàlla xam ne damay aar sa biir day ko mu bari
waaye xam naa ne dafa muy ko ba bàyyi itteem ñëw ko fii kon lii moom cofeel la yëgee na wëllëre na wëllëre gi nag yéen a yàgg na yéen a bàyyi ma di gën a wër ak balaa muy daw di ngeen ñaanal yàlla seen taraabee yàlla seen dugub yi yàlla na yàlla defal leen ay xéewal defar sax yàlla na seen taraay set ak mboolem bi ñu ko dëgër ci barke yàlla Muhammad waa dëkk bi nag nee na ñu seen xol nee na ñu sant ñëpp di sant góor di sant jigéen di sant mag ñi di sant gone yi di sant ay doomu baayam ñëpp taxaw na ñu góor ñu jigéen ñi di aussi ndaw mbay si ndaw mbay ndaw ñoom ñëpp ñëpp ñu ngi ndaw ñoom ñëpp a ngi ak si ndaw fekk si di sant ndaw ñëpp a teew yéen jigéen ñi ñëpp a teew yéen a ngi leen di sant borom bis bi nag di taala ndaw yéen a amul fayam ndax rakk la gën a xaaral te boo dégg yéen dégloo boo dégg lu leen tey moom ci dara lu ma wax rek bu ci def baax lu ma joxoon ma nga ca kon biseen bi nii rek la mën a mel ndax nit bu déggalee kilifa yaakaar naa ne jàmm rek la ñuy jëlee ak ndam te biseen bi wane na ko tey ndax li ma am tey yomb bi kon boog nee nañ koy ñaanal yàlla lii yàlla na ko ji yàlla nay muuroo ak mboolem jullit di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant rakam bi di sëñ bii ci koñ bi di benn ndaw di yaay ngay àttal yéen ñi xam nañ ko baax yéen a jàmbaare lool ak ab ndaw ak ñëpp rek yéen ñi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaay yeeg maam yeeg ñëpp teew na waa jéeg di jaay Amar Bey di jaay ñuy Bey ñëpp di ko bay Bey ak di jaay Cheikh Diop ñoom ñëpp Modou Lo nee na mi ngi ñu toog nee na ñu ko ñaan yàlla baax fan yu gudd ak wér waaye nag am jàmm waaye mag na waaye tool yi man la Seck yow laay jëkk a ñaan Seck dama la war a def ak yéen waaye nag Seck yow laay jëkk damaa jógee Dakar ba nekk fii ngir sama gisee kër gi may daw may nag lépp yow may yaay baaw ba taaw yaa uf say rek uf say doomu ndey uf say xarit wala dama bëgg kul te maam si ndaw sa maam nga ma fekkoo bii mbokk yi yéen a ngi suivre Mbadiar TV ñu ànd ak yéen fii ci Njarno Diop. nee na mi ngi sant yàlla bu baax di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam góor jigéen mag ak ndaw di leen di siyaare bu baax di leen masawu coono bu baax di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal bu baax it waaye di am kontaante ci yéen kontaante boo xam ni kontaante démb la waaye tey ak raw di leen ñaanal yàlla yàlla guddal fan yi yàlla yàlla wéral cër yi yàlla yàlla barkeel yëngu yi yàlla yàlla faj aajo yi nee na moom nag gënul kàddu ñaari baat rek moom la ciy sànni nee na rakam bii sëriñ Cheikh Amadou di suñu jawriñ nit bëgg a wax lépp day na ko bu soobee yàlla nam ko daan defee ak yéen dana ko def ak yéen fa tabaarakallaahu bu ko defee moom lañ war a wax rek dana ko wax li mu war a wax ci mbay incha allah dana ko wax la mu war a wax ci waa dëkk bi incha allah dana ko wax ku mel ni Baye Aliou Bey wala Baye Aliou Ndaw nga xam ne moom la ñu ñoom may ndaw yal na yàlla defal ko njëggal yal na yàlla defal ko yërmande
ñoom fa bokk nekkal gëmoon suñu Madické lool bëggoon ko lool amul ci moom sago fu mu ko mas a gis rek rankoñ ya fa tabaarakallaahu du arrêté bu masaana waxit ay jooy la koy mottalee Baye Aliou kenn ku ne xamoon na pas-pasam kon yaakaar naa bu meññee ku mel ni ñoom may ni ñoom it ñii boroomi pas-pas soxna Ndeye Béy di seen yaay mel ni seen baay jàmbaare lool kon nii ñu mel buñ ko melee kon yaakaar naa du leen jaaxal sëriñ Cheikh bu jëlee kàddu incha allah loolu lépp dana ci jaar ci ni mu gën a mate nee na moom nag am na kontaante bu baax fa tabarakallahu boo koy dundee ñu ne tuddee ko sa bopp nee yaakaar naa loolu tiraanga mënu koo faas loolu cofee mënu koo weesu loolu yaakaar mënu koo weesu kon mbay tiraanga ji muy wax ni moom ñoom ñoo ko defal jàpp nañ ni tiraanga ji muy defal moo gën a kawe moo gën a mat nee ñu ñaan yàlla yaakaar ci ci am yal na yàlla defal leen lu kawe seen njort ndoom si ñu tuddee ko Serigne Pape Moutada Seck Ndaw yal na dund yal na barke yal na doon magum l'islam fa tabarakallahu yal na yàlla sàmm ko yal na yàlla taxawu ko te yàlla musal ko ci iblis ak i pexeem fa tabarakallahu ak mboolem njaboot nga xam ni ñoo fi nekk ndax ñoom ñëpp suñu njaboot lañ fa tabarakallahu kontaan nañ bu baax xolam set na bu baax fa tabarakallahu liñ bëggoon a gis nañ ko liñ bëggoon a dégg nañ ko fa tabarakallahu kon sëñ Seexu kàddu yaa ngi noonu loo wax daal lu mu gën a jot lu mu gën a mat lu mu gën a sabu fa tabarakallahu ci bay mii ak i rakam ak yaayam ñoom ak papaam ñoom ak i lijaayam ak ci waa dëkk bi ak waa Tunda Bawol loo ci wax rek fa tabarakallahu am nga ci ndigal yal na la yàlla jàppale jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. di ñaan yàlla borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu baal ñun ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke Seexuna Tijaani Sërif radiyallahu taala anhu ak ci barke mbooloo mi fi teew yëpp mag ak ndaw di ñaan nuyoo bi yim lamboo te mooy jàmmi yàlla ak yërmande yàlla ak barke bi yàlla yal na yàlla defal ñu ko ñun ñëpp tey bii yal na yàlla def ko muy jotaayu texe képp ku fi ñëw yal na yàlla defal la texe adduna yal na yàlla defal la texe allaaxira yal na yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar ñun ñëpp moo xam bàkkaar bu nëbb la moo xam bàkkaar bu feeñ la yal nañu yàlla xiirtal ci boppam ñu nangu koo jaam te lépp lu ko jaam yal na yàlla nangu ko yal na yàlla defal ñu suturas adduna yal na yàlla defal ñu suturas alaxira yal na yàlla may ñu mujj bu rafet ci barke alquranul karim ñi ngi nuyu waa dëkk bi yépp nag di jiital ci nuyoo gi day mel ni yow sañ sew moo waral si Madické da daan wax ni jotaay bu ma toog bu ma gëstoo gis samay rak gis samay mbokk damay ñeme damay sawar waaye jotaay bu ma toog gëstu gisuma kenn ko sant Seck man Madické du ma ñeme du ma sawar ci jotaay loolu wax na ko ba tey
kenn ku ne dégg ko kon sëñ Mbay Ndaw sa bis bi sañ seen ki zaahir sañ seen ki baati moo waral tey jii xaw ma koy wax bay yàq bis bi waaye du Mbay Ndaw mii ak Taala Ndaw mii ak sunu yaay ju baax ji yaay ndey bi xam nga lu tax dañoo am loo xam ne dara gënu kaa màgg ci ñoom muy seenub sëriñ ñëw toog gis nga mag ñi saxaaba yi kon masaana toog ak yonent bi di leen laabiire dañuy mel ni am picc moo toog na muy def sëñ Mbay Ndaw mi moo ko indi ci jotaay ndax man xam naa ni semaine bi ñaari yoon la ciy dem école jàngale mooy talaata ak alxamisu tay bii tey jii demul école fa mu war a jàngale élèves yi dul jàng tey waaye moom gisul lool xam nga lu gis taalibeem bii pas-pas gi mu am ci moom ak dogu gi mu ko jox ak mbëggeel gi mu ko jox ak ñi ko yëgee mu bàyyi école ñëw ci moom moo ko gënal tey mu jàngal sëñ Pape jërëjëf sëñ Madické da daan wax kàddu gu am solo sëñ Madické da daan wax ni ab sëriñ kenn du ko lekk kenn du ko naan xam nga lu koy doy loolu xam nga sëriñ man mii bërki démb la ma woo Louga laa jóge mu ne ma Mbay Ndaw de day jàmbaar rakkam ci tudd waaye moom bés bi da koo ñor lool ba nee na ma sëñ Seexu la ñëw ci tudd bi waaye waxuma la Mbay Ndaw wax gi ma ko wax waaye Serigne Cheikh Fall Mbawar ibnu Sëñ Ali Fall Mbawar mi ngi egsi lii mooy wone relation bi am ci diggante sunu mbokk yi borom Mbawar Fall ndax xam nga ne kii nga xam ne moo tudd Serigne bi di Seck Serigne soxna si tabarakallah nga xam ne ab koram tey ndeysaan maam lañ ko tuddee Sëñ Cheikh Fall Mbawar ibnu Sëñ Ali Fall borom Mbawar Fall la ñu noonu waa lépp xol bu sedd la rek ñu ngi fii mooy di jamono boobu tabarakallahu bari la borom ba waa nii rek la mën a doon mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbay Jaay Majaar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy fajub aada ak cosaan waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi moom Mbay Jaay Majaar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti ku rëbët jàngoroy kajoor moom Mbay Jaay Majaar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle ñëwal yàlla may na ko ci bu baax a baax moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Majaar wala nga woo ko 77 654 53 72 77 654 53 72 ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rob ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbay Jaay Majaar ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi Mbay Jaay Majaar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Majaar wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër mën ngeen ko faa xaar altine bu jot mu ngi foofu moom Mbay Jaay Majaar Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam